Salaamaaleykum sama waa communauté cours de couture en wolof. Bon tey ñoo def suñu suite vidéo Coupe Pantalon Classique. Bon defoon nañ suñu devanture léegi ñu ngi ñëw si derrière. Pour devanture yi waxoon nañ calcul yi nga xam ne moom lañ waroon nañ gën a jàpp mooy naka la ñuy calculer montant bi mooy fond bi fi mu war a yem ak largeur basin bi mooy yaatuwaay bi fond bi fi mu war a yem mooy montant nag toujours da ngay def basin divisé par 3 plus 6. Toujours basin divisé par 3 plus 6 dim la jox mooy nekk sa montant pour nga xam yaatuwaay mooy largeur basin dama da ngay def basin divisé par 2 plus 2 mooy yaatuwaayu par devant kanam bi basin divisé par 2 plus 2 mooy largeur basin devant. Bon léegi ñu war a def suñu traçage derrière. Bon ñu ngi jaar ñëpp na di ñaan ñëpp nañu abonné te partagé bon te xam ne tamit lépp dañ koy def rek ngir suñu métier bi gën a ñoŋ gën a yaatu encore. Bon ñu gën a teg affaire yi ci yoon parce que tamit léegi àdduna bi foofu la tollu quoi lépp lu ñuy def dañ ko war a teg si xam-xam ak professionnalisme ndax loolu tamit moo ñu mën a may avenir bu bi ñu bëgg ak li ñuy mbébét yëpp si suñu métier bi. Bon léegi ñu ngi ñëw def suñu traçage derrière léegi dañuy ñëw teg il faut ñu teg nag suñu devanture si dañuy basé bu mën a calculer suñu derrière. Léegi dañuy teg devanture prolonger trait yi comme ni prolonger bas bi noonu. waaye dañuy continuer trait yëpp pour mu laal derrière bi aussi tamit dañ koy def bas bi def ko genou bi bas bi nag soo gisee moom 3 traits waxoon naa ko bi si digg bi moo nekk longueur pantalon bi si suuf mooy moom lañu omb mu ñëw bi si kaw pour ñu mën ñu tolloo léegi dañuy yokk côté bu nekk 2 centimètres li ko dalee ci suuf pantalon muy bas bi ba si genou bi dañuy yokk côté bu nekk 2 centimètres dañu koy marqué 2 centimètres moo nekk valeur de couture bi parce que devanture bi si moom ngay calculer mesure exact mesure normale amul yokk amul wàññi nga calculer devanture bi léegi derrière bi si ngay génnee valeur de couture yi gis nga léegi dañuy yokk 2 centimètres parce que boo taxalee pantalon bi day am ñaari couture si côté bi ak si biir léegi boo defee ñaari couture xam nga da nga yokk côté bu nekk 1 centimètre moo tax ñuy yokk 2 centimètres pour après boo jëlee côté bu nekk 1 centimètre bon 2 yi day dugg si biir pantalon bi te mesure bi du manqué quoi léegi dañuy yokk côté bu nekk 2 centimètres moom laay tracé noonu dama yokk aussi tamit côté bi 2 centimètres waaw lépp dañ koy def rek pour affaire bi gën a yaatu daal parce que tamit jàng du wees léegi dañuy def fourche bi day nekk 5 centimètres la ñuy yokk comme dañoo defoon ci devant bi tamit 5 centimètres même derrière bi aussi dañuy def 5 centimètres. Bon léegi dañuy teg suñu traçage léegi ñu tracé foofu am na la règle spéciale boo xam ne moom mooy tracé du règle anglais pantalon bi léegi foofu dañuy wàcc 1 centimètre dañuy wàcc 1 si trait bi ñu tracé woon xaajaat 1 bi ci digg bi encore waaw léegi foofu dañuy tracé dañuy dugg 2 centimètres dañuy dugg foofu dañ koy xaaj ci digg bi arrière 2 centimètres ci biir encore marqué ko. léegi dañuy teg suñu équerre ci 2 yu ñu dugg ci ligne bassin muy tiers montant bi ak 2 yu ñu dugg ci ceinture bi encore lañuy tracé benn ligne bu continuer ci kaw ligne boobu noonu moo tudd ligne pivot am na calcul mais calcul yi day xaw a compliqué peut-être après su ma koy def sama explication ci kay dinaa ko def foofu dañuy yéeg 3 centimètres dañuy yéeg ci ligne tiers montant bi 3 centimètres tracé ko aussi mu nekk benn ligne après dinaa defar yëpp explication encore ci cahier pour nit ñi gën a comprendre quoi ci yeneen vidéo yi ñëw incha allah léegi damay ci ceinture devant bi laay teg yéeg 5 centimètres ci ligne pivot mooy ligne boobu nekk ci ginnaaw côté poche bi nii dama ci yéeg 1 centimètre ma teg équerre bi encore tracé ko ligne boobu noonu moo war a nekk ceinture derrière bi dama koy tracé mu nekk benn ligne bu continuer moo fa lañ war a teg génne après suñu ceinture dos bi waaw bon traçage bi derrière bi peut-être moo gën a bëri ay sew nag ay calcul ay détails mais bon soo koy suivre di ko suivre rek dinañ gën a comprendre képp koo xam ne aussi tamit am na loo comprendre bon mën nga ma ko laaj après ci commentaire yi dinaa def explication léegi foofu dañuy teg ñu ngi amoon 28 la ñu amoon suñu 28,5 dañu amoon suñu largeur basin devant mooy suñu yaatuwaay poto kanam 28,5 léegi dañuy teg bon maa ngi def calcul bi noonu mu ngi feeñ ñoom barre bi ci suuf léegi pour ñu am suñu basin derrière dañuy def basin bi 53 la dañuy def plus 3 valeur de couture mooy yi ñuy taxalee 3 centimètres yi ñuy taxalee ak 2 aisance mooy pour affaire bi bañ a xat
ñu moyen si suñu largeur bassin devant 28 et 29,5. 5 cm la ñuy yokk si bassin bi 53 mais 5 cm yi 3 yi mooy valeur de couture 2 yi mooy aisance. léegi bu ñu ñëwee ceinture bi dañuy jël ceinture devant bi dañ koy natt ba pare devant bi ñu ngi am 25,5 ñu natt derrière bi léegi bu ñu amee 47 dañ ciy yokk encore 6 cm 6 cm yi 3 yi valeur de couture la 2 yi pince la 1 bi aisance la aisance toujours mooy dañuy bañ affaire bi xat dañuy yokk aisance bi mooy 1 cm pince bi mooy 2 léegi ñu teg suñu règle ci genou bi ñu ñëw ci ligne bassin bi mooy tiers montant bi prolongé ko mu yéeg encore ci ceinture bi léegi bassin bi dañoo yokk 5 cm 5 cm yi mënuñoo ñëw yokk direct te waxuñu lan la 5 cm moo nekk 3 valeur de couture ak 2 aisance bu dee ceinture bi 47 la dañ cay yokk encore 6 cm 6 cm moo nekk 3 valeur de couture 1 aisance 2 moo nekk pince bi xam nga toujours pantalon bi day am pince ci ginnaaw lii dañuy former suñu fourche derrière bi mooy fond ginnaaw bi foofu dañ koy def benn bi ci suufu trait bi defal beneen encore ci kaw mu nekk 2 beneen bi distance bi 1 cm lay nekk rek moom la ñuy tracé noonu léegi ñu ñëw pour defar suñu pince ndax pince bi ci digg poche bi la war a nekk foofu dañuy dugg 5 cm tegaat 7 encore 7 yi moo nekk ci digg poche bi ñu natt foofu 8 cm pince bi 8 cm waru ko dépassé ñu tracé ko te dañoo dugg 5 xaaj suñu poche ci digg bi muy 7 cm poche bi 14 la war a nekk léegi ñu tracé 8 cm yi noonu natt côté bi 1 cm pince bi nattaat côté bi encore 1 cm ci kaw parce que pince bi 2 cm la ñu waxoon ñu tracé ko noonu léegi il faut ñu yéeg encore ci kaw 1 cm parce que sinon boo ko deful boo pincé pantalon bi après foofu day xóot boo monté sa ceinture bon tailleur yi ñi ko yàgg a def nañ xam li may wax soo yéegul 1 cm ci kaw comme mu nekk ni mu nekkee benn ligne noonu nga pince ko day xóot quoi foofu dañuy yokk 3 cm ñu yéeg 1 cm ci kaw tracé ko encore mu prolongé ci ligne pivot bi mooy li mu nekk ci ginnaaw pour après tamit bu ñu ko ñawee ndax réserve bi foofu la ñu koy génne pour en cas tuwe bu xatal ñu koy yokk réserve bi foofu la ñu koy génne ci ginnaaw léegi bu ñu ko taxalee rek après day mën a tëdd ci ligne ceinture bi normal léegi ñu tracé suñu poche bi toujours ci kaw da ngay bàyyi 8 cm léegi pince bi ci digg poche bi la war a yem ñu natt poche bi 14 cm dañuy am 7 mi 14 lañu natt noonu léegi foofu mooy nekk suñu poche derrière bi xam naa après yeneen vidéo dina ñëw ci détail nag la ñuy defee poche bi bu dee benn lèvre la yam wala ñaari lèvre léegi ñu ñëw tracé génne comme génne nañ forme bi ba pare léegi pantalon derrière baa ngi noonu jeex na bon méttiwul mais soo suivre vidéo yi bu baax au fur et à mesure di nga comprendre parce que devanture bi moo ëpp ay détails dugg un génn un nangam sangam mais devant bi moom moo ëpp calcul. oui kon maa ngi ñaan gars yëpp ñu abonné te partage